anani don joy yaram bu bari solution axina ak gam bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delou wat xalé oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrez len au Sénégal et partout dans le monde. Dans les gourds, quand l'ol dit sa négociée, sa katan néo, sa khadarouanéko, luxe intime indil nala infusion katan plein, bila yoko katan ak force dit sa négociée, yaoumi chicken, dignak yak banner, wala di wou fotolo, luxe intime indil nala infusion toy rep, gay toy fotolo, sa banner de yoko, luxe intime. Numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Da nga bëgg jongama am forme bu nice bifati indi na le gamme trianqué 4G ak gamme trianqué 4G da ngay jongama am forme say rondeur genn ci 7 jours gamme trianqué 4G est un produit 100% naturel sans effet secondaire bifati yeen rek la fi nekkal contactez nous au 77 174 23 71 livraison partout sur Dakar. Tontine bu woor bifati rek la am da nga bëgg chambre à coucher bu rafet te do ci son salon bu nice te do ci am ben jono cuisinière frigo wala lepp luy matériel électronique ñëwul bok ci tontine bifati woor na garantie na lepp ci ay papier nga signé ñu signé nga équiper sa kër décorer ko ba mu nice te do ci son bifati tontine tontine bi mo. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 174 23 71. Chante les boubar, noy and ak xet bu neex, bar ci peau sèche di hydrater sa yaram ba mu nayi ci saphir skin rek nga ko meuna amé. Li ci gëna neexati moy, chante les bi du pour yaram rek, karaw sax mo ci gën, rawatina karaw bi rouge wala crasse, lèr sax doto ko seen. Ah, ñi nak ñoo meilleur. Wa Safri Skin rek yeex ñak la. Numéro 78 790 82 42. Son papa ñu fi ya fi nek comme grand frère xam wax na dal ay waxam jéggul na ma nak jéggal nako ta xam ni sama rak la duma ko top ci lène Abdou dégg ma li nga wax té Abdou yow est ce que nit nga sa xel mi kañ la koy tijji nga def ci ndox nga nek nit Abdou lan motax yow nga nexu yous waxuma dara sax mais mo leer mu jiddu barki dé mo ñaay mi mo yous sa xel mi ni yow ba nga reculer bayi lepp tek lepp ci souf and ak mom yow fu la fek yow ngay and ak munul la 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 wara wax oy ay ma fi wala passa sonu na azam sonu na so do ni dimbali wa uy dig uy ma ay nawal sore say nawal ñoo fi nek ngay muñ muñ comme do la mën ta wax yamal bu fekke da nga yaakar ne dina la yërem ci li la ma xew ngir yalla ba sam xara yu amu xol ngir yalla bu yu hôpital la ma la kay febar febar yow sa deug rek dof yegg na sa point man mi pass ba sam mën son na de ana xolo mu yërem mo ba pare sama fit bi day dem rek nga akku nit mo commencé dina dal nga febar Turki jam
fay biram pend waga so da fay lepp do fay do yow yow xamone nga li nga def ci aduna ci jëm nit ñi yalla da la ko fay astu mbaye ni ne ah asu may da commencé wër ah so da fay bu fekke li dal so da li dal astu ci yow la na rek puni mo nga son au moins que am assistance yow ko assisté yow mu ñu rek ah mu ñu tay lay doga xamné amna mag mag bu tuddu abdou ba nga né da nga balu non dégluma ba def le kilifa non pour nga dem ñaanal ko yow ya kay ñaanal ci ah waaw moko ñaanal man mi magam kan mo koy ñaan wa abdou may wax né assisté yow kess kan nga nek warkat man lo la bëgg xam kan nga nek warkat soxna ci amul soxna ci dégluma yow kula baye nga war ta fam ah abdou bayil sey yi ngay def bayil sey yi ngay def muniou sama rak la amul kudul man ñew na ma djegaluna xamna ne mo nekkun ci erreur ñaan na ma mayna ko amul ben problème yow ak munuru lim la tek yep yow tay ji bo deme ba amo bonuru yaay yow munuru mo la ko xagn munuru lim la ci bir lo yep tay nga nan da ngay nangu mu dem tak tiagam bobu no rawatina nan da koy ene ci bir keur gi nga ne yow yaay dem ñaan ko yow nga ci man luy lan la ci man nga bañ na nga bañe won demba bañ demba nangu tay lol fa la am tiaga bobu do ci bi keur gi de yow lan mo la dal mais mom la beug nañ ko ci jappelé amuñu pexé limi wax gëmu ci lenn beug beugam rek la gis ta gis nga tiaga bobu waro ko dem diko ñaari lian diko duggal ci bi keur gi de wa mais nan lay def mais nan lay def la lay la nga bañ du man may magam neena may papa may lepp mais lan la ci man neena may papa yow dimbalima abdou abdou ñak nga fayda ngay melni borom keur guñu dimbalima la bu neema bébé dé yow mom li bu la léré ni man dina ko wax ta fam dina ko wax ta fam ta do xam nga sa yaay xawma kan moy délu ginaaw way du ta fam yow mom bo ñaké fay ñun ñaku ñu fayda asu mbey yo neega def bëgg dara demul wax nga ba asan dama nek so do neena mom deful dara bu fekké na sa loxo la la wuti bu bi te won bu tit bo feral do feba do feba mais bu fekké man la té sama tuddu ko ku waji dé ko tuddu ko ngay wal man mo rek nit bi si ngay dé fekké man la yobuma la hôpital waxuma ni dara dana jot du kenn ku may wax so ma non sensé té la ko ni koy jël sama poche ku do wodu la jox wala ko dékk so man mu ci tam ak salam dé ni tuddu ko ngay da fa hmm dañu gënal sam tuddu ngay dé mbé sim Hey, c'est un moment que tu donnes hier, tu vas céder là. Ah, mais Cynthia, j'ai tellement beau bar. Alors, son bébé t'a l'air loin. Sama wetal nga bo tane daf may neex yow tam de may remercier bu baax wate setano sama doom ci ben yoon yaa ngi ko doon toppatoo toogoo woon taxawatoo ndax sama jaw ci yaa ma ko ji nag yaa ma ko ji ndax sa yewoo fi dara lu bon te yàlla boo koy lebal lebal ko rek lu baax ndax loo ko lebal mu fay la ko dëgg-dëgg fitna loo ma indi loo ma problème sëy rek te yàlla tax waaye gënal li jaamu yàlla di japp di julli ndax loolu rek mooy garab bi loolu rek moo koy fañ seytaane ci boppam loolu rek moo ko tëg di jaamu yàlla di tuddu alquran loolu rek moo tëg seytaan loolu nga ma ne de suma dëddu woon tam sama doom ji du yee tere yàlla tere bàyyi li ngay wax yàlla yéex ni moom macha allah dëgg yàlla déet demal ñib te xolal demal nga ñibbi bul ma indil problème fi bu fi yeb ben fitna ay man jam rek mo fi indi asku la ñoon sen bay ko bege to sa va alhamdullilah may santé ay tane alhamdullilah ya may la hebbole asku man de sama tanki tay
Ça m'est jamais arrivé dans la tête même. Gis nga li ñu may waxal ni ku nekk jappal bi ge bayil bi ge ñu may ngawte ngawte tuma ci lenn wallahi lazim watal na lako yakarna man tamit li wax bi di bari bari ñu nan am ko bi ge indi ko bi ge comme niñ ko waxe muso deg ñu ne asso ni bi ge sta am deug la ñun ñaar buñu amé ciow rek ciowal fi rangel musuma am xel ñaar na yow mi war nga ma yob ci serigne pour def ma quoi que ce soit yaay lolu awma ci xel ñaar ben yoon wa legi man dama fe deggul ay bité lak ay jox ay lan ay lolu luko indi won yaay man dañ na piégé tu le piégé do té du kenn kurum so wa so da mo fe ka sama kay ma top waaw xam nga sama mbeugël ci modou hmm ma top di say sama say mu ñew néma dafa bëgg ma jubbo ak sama jëkka ak luma jubbolé ak sama wujju té ko man jamm la bëgg mu dégglu ko mu jox ma bouteel bobu mu ma jox nak xawma lan la ci jublu won kon waye jignal na la ko yaay nek li ñu may jign soda mo sol dalam ñew sa kër jox la bouteel yow man nak finalement do xam koy gëm su biige waxe nga ne gong so da wax ne biige ma yoni yow legui kan ngay gem so da sen mom mo may wër la ko ko mas mako wër way na ma sa xel da borom deug ma ko do bokk deug kum ci meuna don nak ku ne ya xam yow la wala sodal kum ci meuna don ku ne rek yel na kepp sa kaw man dina ko rek kum ci meuna don rek yel na kepp sa kaw ak man sonuna. Fini les problèmes de peau. Problèmes de peau, jirna ci mibrew. Ak Bifati Beauty. Bifati Beauty, molen idi les meilleurs gammes. Gamme teint noir, lait de corps, huile anti-tache, ride, tiré ak bouton. Mo andak savon bu meilleur pour jox le glow. Bu doywar, teint bu nesnesi en 5 jours. La gamme teint marron. Nga am si lait de corps bu meilleur. Sa huile bu lay dindil bepp imperfection si sa yaram. Ak savon bu baha bah, bu doywar. Ak gamme teint marron, dangay teint marron en 5 jours seulement. Bifati Beauty indi na len gamme teint clair. Waouh, 5 jours nga respect ak Bifati. Ak Bifati teint clair, da ngay am lait de corps huile bu meilleur ak savon bu lay wéral tal dindi sa bepp tache. Bifati Beauty satisfait ou remboursé. Waouh, résultat bi nga bëgg wala ñu delol la sa xaliss. 77 174 23 111. Passez vos commandes, ñu livrer len au Sénégal et partout dans le monde. Bir bu reuy ak yaram bu bari jeexna ci mibrew ak té disque ci 10 jours da ngay perte poids tagli cox bir jeex tak def tay fine lo sol mu tegu té disque le témi sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yoko et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal.
Djouray ak xet bu neex mo wara nek xarit ak andando bepp jigen ba tax luxe intime indil na len gam arsenal fatal gam arsenal fatal di nga ci am deux djouray yu doy war am sa gowe saf ak sa gowe xoj am si ñaari parfum de chambre yo xamne foko pis ñep signé goudi gi monsieur di la tarbiyu ba fajar waaw ak gam arsenal fatal yaay mom sa jëkkeur numéro 77 252 38 67 livraison partout. Ça va soda yaa ci yaa ni mu duggé sama nek sérieux et après walu rew xamo lu xew yow sou da yaa bu ni yaay gis yow kuy wër xat ba yexi ci yow nako jappati xamna amna waja yow soda pourquoi tu es comme ça méchant bonne soxor bu ko jamm kenn yow soda yow man ma ñew ci kër gi jogé paris japp la parce que li pa assa nek sama cousin ma japp la def la comme sama jabar ah ok yéne wama dal lu sama seytas yak sama sey yak sama adu sama reputation on n'en parle plus en guise de quoi man dama febar li talumaka mané bal naka ba benen je m'en bats les couilles de ta maladie tu me comprends sama yon newul ci sa febar yo xamone nga ne di nga febar gis nga yalla tay borom bot budey gemul nelawul fi lay atté xaratul ba yowmal khiyam yow li la dal ni lu ndaw la li ñew ak ñew yalla sarax ma wax ji mu ngumako vraiment dama febar sama yaram neexul ah ok legui ba ngay bon sa bon tu faisais ça pourquoi bi ngir yalla do gën sama neeg bi dama febar mané gennuma xam nga la la bëgg gis nga nga genn yow ni nga def ba yaa sama de dama ñu la man dama la doon jappalé ngay sey sa sey ma outil ci sëriñ ñeu jox la na la bigé laalal ni djubol sa goro djubol sa ñëkk djubol sa jëkkeur définition du mot dem c'est toi mais na xol xamal ni que ah d'accord tu t'es dit que ouais elle est innocent tu vas me le payer chaque larme que j'ai fait couler ak sama sey bi nga yëngal ni ba yaako ko ni wallahi lazim so da bu ma la waxé ni que di mako fay rek gëm ma te xamal la bëgg wax ni sa liko guddal liko gattal ga dama bëgg genn gis nga wa kër gi nga xamal len nak bëb bi yow yaama ko indi gé bu ma fonto do ma fekk sama kër ma febar nga dima attaquer ma tay ba ko xamé do lon tok ci bir febar te du tax nit yapp ma mané est ce que ya dégg sama ngañ na wu ci dé won ni la légui maka def ma tay yaay genn dama ni la nga genn sama ngañ na wu ñu na ci xat yow yaay ki ay ma la wax di nga genn yow ki fa lay déggé bay sama loxo mané di nga genn xola di nga genn ma sama borom da la kat bu ma sama borom boy fekk ci bir négam di nga attaquer yaay ki di nga genn sétal sama dé ndax mo ma fekk man ma tok di sey pousuma passuma fekk ci wu mako ngamay won ni dem da ngay fenn ya wari ji won sa seri ya doflo sa wujju continue comme ça kien ya wari ji won sa seri ya doflo sa wujju yaay ki ya sorcier la yow dem nga bre dem nga tay bu fi indi wax da nga yag tay te do sou ah tay da la metti yow la tay yow la suba yow la dina suba ya doflo asuma je crois tu vas me le payer dina le bon la bu di ñew fi indi ciow bayil ki ak ni mu mel yow yeb lu fitna la do pour sa la fi ñu sim torop sof ngeen ma torop keur go xam man nak sonu na nak bigi ko dotul mag doon sama gum bop bigi li fi xew lepp dafa bari te yow war nga ru sa tok fi di fi indi ay problème da xam nga ni modou ñe bu ñewi du contente ci li ngay bëgg def yaay so da dafa yak sama aduna wa mais du ni nga koy fajé elle a détruit toute ma vie instant bi sama dund bi amatul ben sens modou du ni nga koy fajé dé yow de bu fekkante ni da ngay ut jam su modou ñe ñew benen safan li mën na ka fe indi pour lan do dew ciow dewal ciow du lu way mëna faj rek fajal ko bopam am nga ay kilifa bayil kilifa yi dox ci wax ci mo gën nga ni yay fajal sa bop ah li ñaaw na way li ñaaw na kër gi ci bopam ay façon bu ne mo fi am dama sonna yow lay def fi modou teyal rek nak bigi yow lay waxal mon jay togal amu dara ñu ci kër gi amu ma la won bo bëgge ñew ci kër gi nga taguma modou togal modou yo mbépé may ma sama jam chaque jour que je fais dina ñew tay dina ñew suba je vais venir par ci par ça or tu viens jamais j'en ai vraiment ras le bol gis nga tay fi bla fi jogé di nga wax lu leer mañ yo la la c'est quoi ton problème avec moi bigé ñen du waxal ni ce kilifa yaay s'il te plaît dama la ko ñaan nak ak je te respecte énormément mais mayama régler dogal ñu régler ko yow yakarna buma aduna bi ñepp bëdd wol ñepp naan ni yow war nga ma gëm
nek sama jëkkeur nek sama kilifa taxaw nek sama protecteur bala kenn di jall ci sama ginaaw mom mu doj la bo lon jigen bu baax do fi nek di liggey sama jabar bo taxawon taxaway jigen bu baax tay du mala taxawon ni ma taxawé tay essay amay dégg à chaque fois sama jabar et mo dal comme ça man duma jabar modou ndjay man duma jabar modou ndjay astu mbay moma gën c'est ça mom moy jabar man duma jabar waye nak ñepp waxon nañ mako liñ nan waxu yaay du fanal al bigé je sais pas comment on dit ça même bu fi wax la réccu ëlëk yaay togal ñu dal wax ak li mu régler xamala la luko guddal luko gatal yow la nga bëgg qu'est-ce que tu veux à la fin nga lettre ba mba nga filma mënatu ma li nga nekké ni ignorance bi falé wom li jëntu ma lool non tay bala mu fi bouger maître tay ding mu wax lu leer nañu xamala la bigé à partir d'aujourd'hui yow nekato sama jabar da ngay fet mayna la sa bat toi tu n'es rien sans moi mayna la sa bat bamuy ñet yoon lèr na gëna sama kër gënuma j'en ai marre de toi yow la nga am sama kër toi tu n'es rien sans moi modou yow do ma baye xel yaay mala def yi do tara bala ñu baye yoro tara melo nen mala jël sang la solal la waye nak bado la wax Modou Bigué Génal sama kër Bigué Modou regarde moi toi dans les yeux Modou ngay téna to crois moi tu te rends OK Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guest ou baham lingen sur le mot andil. Trois types de savon Matisse. Savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, ça y tâche, ça y imperfection, y'a peut-être. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent, vie en 7 jours. Sakara au goût de moufadila, tagale la de pour problème de cheveux. Et voici la gamme de parfums Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Tchouraï, kergi, khaï, nerni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikin Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Anani don choy, problème de cheveux. Anani don choy, problème de barbe. Bifati indi na len huile magique. Yow mi sa karaw di rousse wala yow mi sa karaw baña poussé nga am lél wala nga bëgg sikin bu nice huile magique et enfin là pour vous. Day pousser sen karaw ci 7 jours. Résultat garanti. Contactez-nous au 77 174 24 71. Bifati livre partout dans le monde.